Pape Thiaw wax dëgg yàlla Pape Thiaw xam Pape Thiaw guerrier la xam nga wuñ ko noonu Pape Thiaw géré na moment yu gën a parce que sa première participation à la Coupe d'Afrique des Nations mais mu gagné ñu coupe pour man amatul benn pression wax ne war a ci la mën a jaaxal mais démb booy xool presque dafa nekk carrément benn spectateur ci match bi contre France mais lii ñuy wax ni yaakaar naa ni moo ñu ko gën a xam fuuf parce que il a été joueur dañu waxante dëgg il a été joueur ba pare yow bu ñuy bu doon ay xale lañ sax même Gana Gueye 36 ans déjà bu nekkoon ci forme nice normal rek football 90 minutes léegi ëpp na ci moom mu te boolee ci jugee ci blessure Kalidou Koulibaly également mais Sadio Mané xanaa Sadio Mané moom dafa nekk quelqu'un boo xam ni daal il est intouchable te ci équipe bi. la ñu waxante dëgg Sadio Mané yow démb fan nga déggee Sadio Mané démb presque dafa disparaître ñun booy xool démb dañu doon football 10 contre 11 non très sérieusement gis nga Sadio Mané bëgg nañ ko trop légende la football amul ay mbirum sentimentalisme football amul ay kóllëre gis nga booy xool sport bi gën a ñàkk kóllëre ci àdduna football la wala li gën a ñàkk kóllëre ci àdduna mën nga ne sport la de manière générale du pardonner dara Sadio Mané à son âge également mais nga am Assane Diao ak lim na mën a apporter lépp un milieu excentré percutant nekk xale jugee ci nu tuddee même su fekkee doon na blessé itam jugee na ci ay match yoo xam ni tegle na ko football ko qualifié Ligue des Champions et yëpp pour la première fois ci seen club boobu noonu muy Como nga bàyyi ko ci baa bi lank ñi doo ko dugal Ibrahima Mbaye nga yéex ko indi laaj mais au finish doo xam course bi daal mais nag malgré tout dañuy wéy parce que am nañu yaakaar ni mën nañ ko def mais li may faral coupe du monde du coupe d'Afrique. est-ce que équipe nationale sax dëgg-dëgg équipe bi pare na normalement comme ni nga xam ne pare woon na ko ci coupe d'Afrique bi. c'est ça loolu mooy problème bi sànq rek ñu ngi ciy wax maanaam ñun dañu dem coupe d'Afrique ak ay cam langal la ñu waxante dëgg. coupe du monde ak ay cam langal liste cam langal liste bi daf ci bari ay joueurs yoo xam ne pare wuñu coupe du monde doo fa dem ak plus de 4-5 joueurs yoo xam ne pare wuñu c'est énorme mais bu doon benn lu mu bari ñaar on peut tolérer mais Koulibaly Gana Gueye Pape Alassane Gueye 3 joueurs yoo xam ne alaaji kenn parewu ci. 3 joueurs yoo xam ne kenn peut-être ñoom ay titulaire lañu nga dikk ba pare nga dikk ñoom ñëpp nga titulariser leen. waaw ñoom ñëpp nga titulariser leen. coupe du monde du coupe d'Afrique du nañ ko waxoon nañ ko daañ ko waxati encore une fois mais bref instant bi moment bi comme li gars yi wax nekkul mu way ñu war a dale ci équipe bi trop ñoom xam nañu ko reconnaître nañ seen ay erreurs te am nañu yaakaar ni match bi contre France ñoom dinañu ci jànge pour nu mu tuddati joyanti mbir yi alaaji fexe rattrapé wu parce que nag suñu prochain match Norvège du équipe bu ndaw démb seetaan naa seen première mi-temps match mais gis nga Alan mee ma gis ak suñu défense bi nga xam ne Koulibaly pareegul Alan ak dooleem vivacité am kit sa waay kit ji ma gis mu ko doon def démb deuxième bi dem près si ñu def gardien bi. effectivement deuxième bi. près si ñu def gardien bi fekk ko fa dugal bal bi beneen bi première bi gis nga ko na mu ko dugalee xaru dëgg la ko def ci benn centre de retrait boo xam ne gars yi waa ji def na ko mu gili fekk bal bi ci biir kaay gis ñooñu nga xam ni sëñ bi dañu xobee léegi nag man malgré tout am na yaakaar ci équipe bi wax dëgg yàlla critiquer parce que boo gisee loo xam ni itam jaarul yoon ci match bi danga koy wax mais man am naa yaakaar ci équipe bi que ni Pape Thiaw avec son staff dinañu joyante li nga xam ne doxutoon te yaakaar naa ni match bi di ñëw mën nañ ci indi coppite yu bari match contre France bi dama ci gisoon Bara Sapoko du ay affaire de bëgg ko Bara Sapoko saa waay def ko football suñu premier match amical contre les États-Unis saa waay def ngan di match rek saa waay jëlal ko teg ko ci baax mais doo ko yow kii teg nga ko mu defal la ngan di match suñu deuxième match contre Arabie Saoudite da nga ko waroon dugalaat xool boobu ndax dina confirmer waaw wala déet mais depuis boobu la jël boobu teg ko ci baax bi au nom de quoi ci koo xam ne pour sa première titularisation mu livré la ngan di match contre une équipe bu toll ni les États-Unis alaay nga jël boobu rek jël ko meublé ko fee
au même moment Maroc mi ngi faire confiance à un jeune talent boo xam ni Boadi mu dikk livré la moom ngandi match yoo xam ne instant bi àdduna bi yëpp ñu ngi koy coow yow nga yore sa baara sàpp ko Ndiaye am match amical mu defal la match bi mu la defal nga jikk jël ko teg ko ci banc bi maanaam presque xaw ko faa fàtte match démb contre France bi deuxième mi-temps bi gis nga bi Didier Deschamps dikkee repositionné Olise loolu moo ñu rey xanaa xamoo. le fait que mu dikk repositionné Olise dikk daal di indi Dembélé teg ko ci digg bi may ko plus de liberté mais premier but bi moo ko jox Mbappé mu dikk sëñ bi xaw ñoo rey loolu booy xool presque loolu moo changé match bi yëpp bi mu dikkee mu repositionné Olise teg ko ci digg bi alaaji mais foofu yooyu tamit en tant que coach en tant que tacticien doo répondre coup par coup sa waay toog nekk benn spectateur sa waay yow gis nga ni sa waay defaraat na classement am. démb sax dafa teel a mer de. parce que xanaa maanaam démb li ñu rey mooy Olise sa waay dafa dikk teg ko ci digg bi te saa bu yoree bal ñetti joueurs ngay gis ci moom. ba fee par force espace dafay am Olise saa bu yoree bal suñ par 2 joueurs ñooy dikkandoo ci moom des fois ba ñetti joueurs. nga gis espace bi nii mu xool fu ko neex mu def fa bal alaaji wala joueurs yi Mbappé def appel fii jaar fii Doué jaar fii def appel Dembélé bu ko defee gars yi dispersé wu kenn ku ne taxaw naan noo jël fii mu jël bal bi suñ bi rëdd ko fa lay Mbappé jël bal bi jàkkaarloo camp yi xool fu ko neex mu dóor fa bal bi dugg léegi yow gis nga Didier Deschamps defaraat classement am defaraat taxawaayam doo defaraat sa taxawaay sawaay ba pare say joueurs bàyyi ñu ci bari wàcc nañ ba Gana Gueye wàcc na Pape Gueye wàcc na Koulibaly wàcc na doo leen rocc ñoom ñett ñëpp ngay roccee ndoo laaj indi 3 changements yàlla xam na ko mais saa yi toog fa di seetaan ba temps bi dem ba des tuuti mu ñu soogal indi Ibrahima Mbaye Habib Diarra également dikk moom itam remplacer Lamine Camara tanewul Lamine Camara démb moom Deschamps bi mu liiree match premier temps dem dugg ci versaire yi dikkaat dafa liir équipe Sénégal bi dikk doggali ñu xaw ñu rey saa yi digg Camara ci milieu bi Habib Diarra mu lamb sa doxul mais doo làmb baara sapp ko ba xam lan la lay jox doo làmb baara sapp ko waaye lànk nii dañu indil baara sapp ko mais léegi nag Pape Thiaw am nañu yaakaar ni xëy na match contre Norvège incha allah am nañu yaakaar ni 11 de départ dina ci indi changement yu bari rawatina Ibrahima Mbaye saa boo ko indee dugal ko deuxième mi-temps mu defaral la match mais ñu Sénégal ñoom boo nekkee jeune moom waaye da ngay nekk éternel maanaam yow éternel espoir rek yow toujours boobu dañ lay teg ci baa bi mais départ loo ko nga gis lan la lay jox Ibrahima Mbaye xale la gaaw na mën na football percutant na xam naa ne latéral bu mu football loo 45 minutes yi woo koŋ yaakaar naa ni ba pare ñu koy jox bal teg ci muy téye di dribbler di percuter man moom dafa am ay at yu bari 1 contre 1 mën na la éliminer mën na jàkkaarlu góol bi dóor mu dugg mën na def passe en retrait Jackson fi fekk ko fa wala Sadio Mané ñoom ñëpp ay renard de surface lañu mën nañu ko fa fekk dugal ko mais yow nga am joueur bu mel noonu nga ñuy forcer ay Sadio Mané wallaay jàmbaar la mais bu fubalee 45 minutes nga xam ni kii joxewul dara mais génnee ko booy yaa ngi fii li mu mën nañ booy yi mën nañ lu ko raw mais saa yi mi toll ci âge Ibrahima Mbaye lañ ko commencé di ko titulariser mi toll ci âge Ibrahima Mbaye yii fi Ibrahima Mbaye toll ay Assane Diaw lañ ko commencé di ko titulariser booy yi toll fa ñu lànk ne duñu leen jox seen chance au nom de quoi parce que ñii ñoo fi yàgg ay football xale boo koy def encore une fois nañu bàyyi di dox ci émotion amul solo ak kóllëre football amul kóllëre football booy xool li gën a ñàkk kóllëre ci àdduna mooy sport amul kóllëre loolu nag course bi Pape Thiaw yaakaar naa ne xam na ko te dina ci liir bu baax dina ci jàng ba beneen li ci positif rek mooy parce que nag boo amee côté yu négatif am na ay côté yu positif est-ce que bëri na ci am na parce que démb suñu ay satisfaction Edouard Mendy wax dëgg yàlla kooku moom maanaam suñu mur de Gorée boobu macha allah chapeau su fekkente ni parce que démb Mbappé xaw na ko loobe na ko. da koo nax parce que xëy na peut-être moo tax yaakaaroon dana dóor moo tax gis nga haut niveau
concentration daf ci am solo boo xamante ni si parce que démb daf lay wóor ni Mbappé troisième but boobu dugal troisième butu France bi mais Edouard Mendy manque de concentration loolu bokk na ci li tax bal bi dugg ko mais bal waroon na ko mën a génne bal bi waroon na ko mën a génne parce que malgré retard bi mu am bi mu demee tombante na ak bal bi sauf que ni bal bi dafa jaar nii loxoom jaar nii kese boo xoolee ralenti bu baax a baax. parce que dafa manqué de concentration toog jàpp ni Mbappé warut a mën a dóor ak foofu mu toll. Mbappé football au niveau da ngay am de concentration mais surtout Edouard Mendy malgré loolu yëpp def na ngan di match. El Malick Diouf ci premier mi-temps bi dafa jël Olivier dugal ko ci dans son sac. moo tax bi ñu dikkee deuxième mi-temps di descend jëlee ko fële di repositionné ko. nga gis mu commencé di ren parce que saa bu yoree bal 2-3 jours ñooy dikkandoo ci moom libérer espace bu bare Krépin Diatta malgré également mooy itam son manque li mu tuddati son manque de temps de jeu. démb dafa jël Désiré Doué moom itam dugal ko dans son sac kon wax dëgg neex yàlla ci suuf moom Krépin El Malick Diouf Edouard Mendy démb ils étaient quand même phénoménal. même su fekkente ni ñaaxatee xawoon na tane. parce que ñaaxate des fois seetaan na Koulibaly yow xam nga ni kii nekkul à 100% itam moom itam wax dëgg yàlla démb daal xam naa ni liñ naan bés du bés mais joueurs yi également itam war nañu yëkkati niveau bi bu baax a baax. xam ni niveau bi coupe du monde waxuma la gagné ko mais boo ci bëggee sori ci rek du ay caaxaan waxuma la gagné ko kon boo ci bëggee sori war nga gën a yokk sa concentration waaye itam war nga gën a fexe ba. Alaaji yéegee niveau bi surtout que moment bi parce que instant bi amatuñ droit à l'erreur moment bi amatuñ droit à l'erreur même su fekkente ni pour rappel parce que ñun en 2022 bi ñu génn suñu poule dañu gagné suñu premier match contre Pays-Bas ñu taseeg Pays-Bas mu gagné ñu terewul génn nañ suñu poule dajeeg Angleterre ba ñuy ndulli 3-0 yi Bellingham di yéey suñu milieu bi loolu moom yaakaar naa duñ ko fàtte ba mukk dañuy dóoral suñu poule waaw kon mën nañu dóor maanaam lii yàlla nekk sarax si suñu défaite bi ñu jël contre France et puis défaite bi du gàcce parce que équipe bi ñu ko dóor war nañu ko mën a dóor loolu également itam il faut Sénégal xam France gis nga France gi nii xam nga ñun au moins dóor nañu 3-1 moom écart de but 2-0 France mën na fi téye équipe dóor ko 5 ba 6-0 et France gi ma gis nii nar na fi rek non dama lay wax lu leer naa ñi rek mën na fee te équipe dóor ko 5 ba 6-0 kon ñun bu ñu taseeg moom am ci moom lii mais su fekkente ni waroon nañ ci mën a am lu gën a baax du dañuy sant yàlla parce que yàlla mu ak lu mën di xew danga koy sant mais pour man du gàcc mais li ci li positif rek mooy bu ñu demee ba Sénégalais yi France dóor leen mu leen di metti ça veut dire que ni équipe bii l'équipe a grandi ça veut dire que ni instant bi Sénégal am na ci niveau bu toll alaaj bu ñu demee ba Sénégal dóor France di nekk gàcce fii ak nit ñi di ko mettilu di ko naxarlu nga xam ni kon ñun kon am nañ lu mu bon am na ci lu ñuy téye te bu ñu demee ba France dóor Sénégal France yi yëpp génne di jubile di ji Deschamps ñu wax ko mu ni non victoire dañ koy savourer nga xam ni kon ñoom xamoon nañu ni équipe la ñu doon taseel équipe la ñu doon jouer équipe la ñu doon football léegi nag ñun ñoo war a xam loolu bu ñu alaaji France bi muy jël coupe du monde bi en 2018 dañu ko gagné seen premier match Argentine bi muy gagné équipe bi muy gagné coupe du monde en 2022 bi weesu Arabie Saoudite moo ko door seen premier match Arabie Saoudite gaa yëpp ni France Argentine moom du dem fenn fu mujjee moom moo gagné cette coupe du monde kon ñun dóor gii ñu France dóor na nekk sarax gi waaye na nekk ñu jaaree ci defaroot parce que match de référence la boo xam ni mën nañ ci sukkandiku suñu ay failles yëpp ñu joyanti ko alaaji ba mën a sori ci coupe du monde pourquoi pas sax ñu espérer jël ko même su fekkente ni instant bii nii moom xam naa ni yëf yi dana xaw a métti parce que mbir yi moom xubbi la mais quand même war nañu mën a espérer war nañu mën a yaakaar que ni war nañ ko mën a jël dañuy rek yokk concentration bi yokk entraînement yi alaaji te xam ni ci haut niveau la ñu nekk parce que contre Norvège mën na metti mais bu ñu góorgóorloo tuuti war nañ ci mën a